Fara yaa ngi déglu Fara oy ci mbëggeel ngir Yesu borom bi bëgg naa la Yesu bëgg naa la Yesu sama mbëggeel uy aji sax ci mooy ki ma saay mooy ki ma dooleel Yesu mooy sama Yàlla uy mu di ma di ma wàllu sey sayu ma ko ñaanee Yesu mooy sama karange Yesu yaay sama soppe yaay ki ma doy man Yesu rekk laay woy Yesu bëgg naa la sama xol bi bëgg naa la sama xol bi Yesu bëgg naa la sama rube bëgg naa la sama rube Yesu bëgg naa la sama doole ge na Yesu yaa di sama mbëggeel Yesu yaay sama mbëggeel Yesu yow sa mbëggeel ci man moo gën a kawe asamaan si Yesu yow sa mbëggeel ci man moo gën a yaatu suuf si uy sa mbëggeel ci man moo gën a xóot géej gi sa mbëggeel ci man moo gën a diis àddina si sa mbëggeel ci man Yesu yow du ma sa jeex Yesu bëgg naa la sama xol bi bëgg naa la sama xol bi Yesu bëgg naa la sama rube bëgg naa la sama rube Yesu bëgg naa la sama doole ge yow na Yesu yaa di sama mbëggeel Yesu yaa di sama mbëggeel dina la wax mbëggeel bi ma am ci yow Yesu déglul sama riiru xol déglu sama riiru xol aw ma keneen feneen leneen ku dul yow yaa di sama reeni xol Yesu sama reeni xol te dina la wax tamit new sama mbëggeel ci yow du ma sa jeex Yesu bëgg naa la sama xol bi bëgg naa la sama xol bi Yesu bëgg naa la sama rube bëgg naa la sama rube Yesu bëgg naa la sama doole ge yo na Yesu yaa di sama mbëggeel Yesu yaa di sama mbëggeel aji sax ci mooy ki ma saay mooy ki may dooleel Yesu yaa di sama Yàlla uy mu di ma di ma wàllu sey saa yu ma ko ñaanee Yesu mooy sama karange Yesu yaa di sama soppe yaay ki ma doy Yesu rekk man mi lay woo Yesu bëgg naa la sama xol bi bëgg naa la sama xol bi Yesu bëgg naa la sama rube bëgg naa la sama rube Yesu bëgg naa la sama doole